ko dindina sey bi day dagan sa bay bu ko dindé dagan na dara neeku ci su fekke wa legi wala tudaruhun li tudayqu alayhin xana sen bay jangnu ko kon yalla neena bul bay jigen muy lor ñu di len bundu xatan di len metital dedet lan mo gëna jaadu nañu défer yalla néna nañu tok waxtaan su déggo amé fa imsakun bi ma'ruf nga tié asante topoto su déggo amul aw tasriun bi ihsan ñu fexé tekki ko ci bu rafet ku né dem bu bëggante amé ñu mëna anda li moy alquran bayi len xali yi ngeen nan wa man sayduma ko dindi ndax liñ ci wax ya ko fa bayyi muy lor ya ko gaddu su ci démé bay ndialo ya ko gaddu dindi ko ya ko yéwon yéwil leg leg nga dekk nan waw beuguma dem tribunal ndax bo legge samay dom sey bu tass la rek tribunal tass ak keur gi tass ko ak sa bay tass ko ñoyem tass tass la rek tass la rek buñ la naré ré do dem tribunal tribunal mom bu dindé nga am assurance da nga am sécurité aussi waye kenen bu dindé man na jur ciow donc lolu rek mo ci né kon demal ci yoon wala sa bay mi la maye ne ko dindi wa illa lolu amul yow demal ñu may la yewi la nga yewi way yini tam yalla neena bu lor jigen dem nga ba manatu len def yewil jambur ma beggon beggatuma ma manon manatuma ne ko jere jef ngalawul jamb bayiko bam gis règle ba règle am dok nga xamni eumbu sosul dara sos nga yewi ko mu dem ha lolu sharia ha lolu moy sharia waaw ay dara bayi dem bayi nan waaw man dal sey mom fuñi fa duma ko dindi nang ti ya ko defon do ko dindi nga bayi fa nit moy lolu ak ci sa kaw lay daanu lepp ci sa kaw lay tour wat kelifa di jeul responsabilité am asan jeul sa responsabilité ñaari nit manu ñoo am deug deug genn la ñaari deug manula am genn deug man am ben goor gi togn ba ndaw ci togn ku ci togn nañ ko ne ya togn lu xew lan mo xew bayi len lor gi baxul ma ngi deg ben salum salum ma ngi yow ko deglo no ak alin may sosé mako envoyé man momako envoyé mais saga yi mu saga goor ñu ma re di tali ngay wax na deug dañuy sonal jigen ñi nak amna jigen ño xamne dundatuñu dem nañ bay am guatr sen bay lank ni du ko dindi am ño xamne nan wa waji yor na dara wa waji bu yoré dara ti jabar ji mosu ca yow ya ci mos nga bëgg sacrifier sa dom pour lan tégeewul fenn yalla ba mu waxé goor diko denk jigen daf ko né téralal mako wa ashuruhun bil ma'ruf yalla téral la wax waye waxul ñu jël jigen jox ko goor pour mu toroxal ko mané ben defo nak amna ko mom man iran moy gisuma yomb ti du taxawaluma programme yu bari rek ak xat xat rek dongu ne muy sama sik